leen siyaar seen frère la Cheikh Anne waaw ginnaaw ay jàmm si diggante yaay Fatima ak Abdou Khoudous Gueye ak sama frère sama xarit Khoureysi Thiam macha allah alhamdulilah di gërëm nag tànki jàmm yi nga xam ne dox nañ ko si commencé ko si Khadim Bamba Fall ak moom Khoureysi Thiam bi nga xamante ni am na grandeur wàccee boppam déglu ñu dégg ñu parce que loolu mooy patriotisme te man loolu laa xam si moom nag mu jàpp ñu ne ko bàyyil mu bàyyi ab njiit noonu lay def si njabootam di gërëm tamit Serigne Ousseynou Laay di grand patriote moom tamit dëkk fële si suñu mbokki laayeen yi macha allah yàlla na leen yàlla fay ndax njaboot bu tasaaroo wala jëm si yoonu tasaaroo nga jël leen boole war leen si weeru koor bi yiw bu baree la tiyaabu bu baree la kon ñu ngi leen di ñaanal sëñ Khadim Bamba Fall grand patriote yéen ñi nga xam ne jàpp ngeen si ba lii yëpp ñëw ñu ngi wax alhamdulilahi rabbi alamin di wax Khoureysi téyel sa njaboot di wax ñoom yaay Fatima téye leen Khoureysi ngeen ànd na ngeen doon àndee benn kulana bu mu leen rax incha allah le combat continue seytaane dafa bëri doole te kii rek la ñuy topp waaw macha allah kon Khoureysi kontaan naa vraiment parce que bu la neexoon incarné voilà affaire yu nga xam ne taxawul te nag maa ngi lancé benn message képp koo xam ne leader nga wala ngay militant yi nañ respecté leader yi tamit respecté militant yi ñu jàppante xam ne li ñu boole Sénégal la loolu daal mooy li ma ciy sànni di wax ne nag waa kër ñàkk jàmm yi bugguñ ñu te duñ ñu mës a bëgg ndax ñun ñii ba ñu nekkee ci xeex bi waa kër ñàkk jàmm yi seen bopp ñoo tas parti APR niñ ko tasee mooy ku ci xuloog sa morom lépp lu xew dañ koy jël comme information jox la ko yow te lañ lay jox dëgg lay nekk nga wax ko te day nekk jëf ju bon ju ñuy jëf ñoom ñooñu jaxasoog ñoom ëpp naa def parce que dañ lay infiltrer di génne say information lu ñu xam génne ko ñoom ñoo tax seen parti bëgg a tax suñu parti duñ ko nangu loolu nag li koy dàq mooy ñu sori leen loolu nag moom danañ leen si dimbale ñun ni ñu leen di dimbalee mooy fu baaxul rek ñu ne leen fee baaxul waaye ngeen dégg ñu te bañ ñu jàpp ne ñun dañ leen a contrôle déedéet ñun dañoo am luñ bokk te bëgg ko te loolu la ñuy téye maanaam kenn ku ne daa téye yet taxaw si buntu pax mi lu génn si pax mi te bon di rabu bon ñu door ko yet mu faatu fa mu génnee ñun foofu lañ jëm ak projet bi kon moytu leen waa kër ñàkk jàmm ji te ànd ak patriote yi patriote du fen du sàcc te du nettali ndax li may wax rek le président Ousmane